kii si internet yi ba Sénégal Actu dal leen ak jàmm ci xibaar yi nag dañ koy dooree nag mbirum ki nga xam si nag moom moo di Karim Wade nag instant bii nii nag mu yëngal fi nga xam si nag moom moo di Sénégal ak li nga xam moom moo di report élection yi muy reporter élection yi nga xamante ne si ne nag instant bi moom mi nga xam moom moo di Karim Wade rek loolu rek la bëgg pox rek ñu mën a reporter li nga xam si nag moom moo di élection yi ginnaaw nag ban ko rëkkalee rek ci li nga xamante ne si nag moom moo di élection yi moom mi nga xam si ne moom moo di Karim Wade nag bëgg rek ñu daal di kay ñu daal di li nga xamante ne si ne moom moo di ñu rëkkale reporté li nga xam moo di élection yi te Sénégalais yi ñoom bëgguñu benn yoon li nga xamante ne si nag moom moo di loolu ndax xam nañ ne bu baax a baax élection yi moom ñëw na ba pare li ci des ci campagne bi naan 1 jour wala 2 jours rek moom moo ci des pour rek li nga xam moo di campagne ba tey ñoom ñii ci assemblée nationale rek ñu bëgg faa taxawal rek benn commission pour rek daati def li nga xam si ne moom moo di reporté élection yi.